كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. réew mi te yàlla dimbali leen ca may leen wét may leen jàmm bañ sottal ko joxe li nga xam ne moom la Sénégal yaakaar ci ñoom ñu joxe ko na ko Sénégal gën a bëggee loolu laa leen di ñaanal te loolu laa leen di mébétal te maa ngi ñaan ñëpp ñaanal leen yàlla loolu ndaxte loolu suy njëriñ ñun ñëpp koy bokk su safaan ba amee itam ñun ñëpp ñoo di perte gouvernement kenn moomu ko réew mee ko moom nation bee fi nekk ak gouvernement bi ak chefu gouvernement bi ñoom ñëpp lu ci dal benn rek dal nañu ca def ñu ngi ñaan ñu bàyyante xel yërëmante yonent nag wax na jaadisam ne way yërëm yi yàlla dana leen yërëm yàlla nga xam ne bëri na barke bëri xiw yërëm leen ñi leen féete suuf ki leen féete kaw yërëm leen yërëm leen ñi leen féete suuf ki leen féete kaw yërëm leen way yërëm yi yàlla dana leen yërëm leen ñi leen féete suuf ñi leen féete kaw yërëm leen ki leen féete kaw nag kooku moo di yàlla. كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.